بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبر بالمصطفى لل بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبر ci darajay kañu tànn al Moustapha ku sell ka al Xuddus tabaxal na ma daara joo xam ne day fekk lor jeexal réer coono ak njàqare complexe Cheikh Ahmadul Khadim di daara ju mag joo xam ne bokk na ci naal yu gën a kawe ci liggéeyal Serigne Touba ngir waajal ndawi ëllëg yu dañ ci réer te bari njariñ kilifa yu baax yu tedd yi fi jaar taxawu ko ba mu yegsi ci loxo yi Serigne Mouhamadou Mountakha mi ko yëkkati dolli ko dayoo nee na bum laal suuf. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati. woote boobu le Mouride Professionnel fas yéene barkeelu Mouride Professionnel mooy kuréel gi dajale ay woroomi xam-xam ci pàcc bu nekk ngir joxe addiya ci wàllu xam-xam. du 26 au 28 décembre 2025 72 heures de xidmatul xadim Mouride Professionnel mooy di woo ci deuxième édition Touba Bootcamp jëmale ko ci naalukaay woowee di complexe Cheikh Ahmadul Khadim ngir diiru ñetti fan waxtaanee taxawaayu complexe ci lépp lu aju ci xarala yu yees yi. ci bisub samedi 27 décembre ginnaaw tisbaar dañu fa amal ay waxtaan yu am solo lool jëmee ko ci intelligence artificielle di IA ak yoonu Mouride waaye itam entreprise ak entrepreneuriat Mouride. Rejoignez-nous du 26 au 28 décembre 2025 au complexe Cheikh Ahmadul Khadim de Touba ñu gën ko miin ci université Touba. Touba Bootcamp, réfléchir, innover, servir. هنيئا فالله